بالله الذي لا إله إلا هو الكريم العليم حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم مبارك الابتداء ميمون الانتهاء مقدمة الخدمة في الصلاة على النبي الرحمة أو مفتاح السعادة في الصلاة على خير السادة بسم الله على سيدنا محمد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين ndax lii gis moom kon ci moom la ñu war laa indaale kàddu gi ci wax di wax indaale loolu yaakaar nañu ci ñu ko wootee ak la ci woo ndax bis boo xam ne ku fi dem ñu fay say bàkkaar ku fi dem ñu fële ca woo ñu koo ñaar te gis nga ku fi teew ba ne amatu bàkkaar loolu fekk ma kawe lool ko fekk ma kawe na lool. Sëñ Tuba moo wax ni mu xàq ma lépp ñëw lépp boobu ñu ëpp na loolu ko liggéey ba ma ko liggéey yàlla mbaalu asamaan la tay lu dul aadama amul ba sax daal di wax jottali ajabati rahmaanu xamal xalqi soppina albarkaan mbaalu asamaan la tay lu dul aadama xaw ma jaamu yàlla ci xet ma ba may yàlla yàlla moom man sama sultani illa ma ayati laahi allahu taala yoon laahi loolu suñ ne ko wax mu ne ko loolu kay la muy jiitu àll yi maakaar na xam nga xalqi ko man daal di di kay mu def loolu jiitu ko fekk maa ngoog ma jox li ñaari firnde yoo xam ne maa ko def daal ba mu fees ma yor ko yëpp suñ tuxaat ànd ak mooy Ndiaye ñu sukk ci kanam si Xaadim moom ñeent moo nekk ci biir si Xaadim soxna noonu soxlaa mu nekk ci gaal gi yenn ko fekk ko ci yow mooy lu loo natt mooy ko gaal gi la indi woon maa moom def ko ak lii bi waaw mooy ma lëkk la ci biir ma ne ko xasida ma fekk xasida yi ma ne ko mu xaat maa xëpp muy bëri ci gaal gi yëngu gaal la mu ubbi moo ubbi fekk leen ak askan wi mu fekk gan yi wax ak suñuy wax ñu fekk mu xaruma ba xëy na non man dama doon laaj aw jàngee ni wala nañ koy defee mu ne ma ëllëg alaxira ci la aju loolu moom ëllëg ak alaxira ci xaajee ci xet ma la aju mu ne waaye gis ko gàttaay kon ko gàttaay bi gisuma ko xam mu am jàng am jàng yu laa ko mu juróom ñaari ci biir tukki boo noppi jàng ci bàyyi fekk kii amul yow soxla mu ci juróom ñaari téeméer ak juróom fukk ak juróom ñaar bismillah rahmaan rahim muy saxla soo ko bind ko sol ci yàlla loolu suñ ko xale yi doon ci waaw loolu su ko boole ma def ci gis ma ne sa boole ku góorgóorlu ba mën ko jàng ci gis mu jeexe nañ ci ci bàyyi ini akol yow ko soo xëyee sol ci yàlla ku góorgóorlu la wax dama ko jàng ci comme ne la day yóbbu kon su ngeen taalee bis bu tudd nii déggee ko man naa war a kan jox suñu li ko alaxira yem na am na ndax àtte na ko àtte na lu xare lool ndax boo ko gisee ci saa si ba ci dugub ko nii ko si doon daal di traitement doon ba ci dugub ji jël suñu xaar ne kon soo diggante yi soo bi ñu am loolu waaw soo diggante yi kon ñu am loolu
te jaamu yàlla ci nekk yëpp sax yéene woo suñ leen boole nga doon jaamu loolu mu xaatumaatu ci ko lépp nga ni loolu kon jàpp ci ma jàpp na ci Tuubaa jàpp na ci Rasulullah jàpp na ci yàlla sa borom coow la day bari coow la day bari coow la day bari ndax seen xaar dafa ku bëgg ci ay xaj baw la ku bëgg ñun raw leen ëpp leen fit ëpp leen sago gën leen a tedd gën ëpp leen dara doom aw ñàkk moo daal ay xaj moo daal te daal ku dugg si ne day boole si biir seen seel ak ay ak seen ñu nekk fekk lu neex ku mu doon yëppee la ndax yàlla ubbi baax yàlla moo ubbi baax loo xëy bëgg moo di yaa ji sa rakal ful makkaan yaa ji dikkal ma rafet wërsëg rafetal du dee ni kulli makkaanan ci bépp makkaan mu daal di xam ne dox balaa ko mbaaw nam rafet wala ko gënaat xus saalaat ko loo xës daa ko yóbbu am nga ne yàlla dafa doon ko xaloo xasida la mën ko def ijaaba xasida la am na rifaat xasida xasida la bi ñu muy dem nga ñëw ci muy ñëw xasida la xam ne man am ëllëg li wut am ëllëg xasida la bu la neexee mu sax ko naqaree mu bàyyi loolu xasida la jëfe xasida yi ak maam garaba ñu leen bagal xasida yi ndax lii ci wax léegi ci salaatu boobu bu doon fekk léegi ci tëddumaan inna laa wal malaa'ikata yusalluuna alaa nabi yaa ayyuhal laziina aamanuu lu waay mën a wax yaa ko wax sa bopp waaye ku mu loolu ko ko yàlla yàlla moo ne inna Allaaha nekk man yàlla wal malaa'ikatu say malaayika yusalluuna alaa nabi julli ko laay kay leen julli bu jàng xëy ma nag wala yaa yàlla wér bi ak laay ko lay kay maa ko bàyyi ko sama naa maa ngi wax ji daf maa wax ni ma kër si ma ne jot gi ba toog tànk boo xëy borom na koo jaar yàlla nga xam tawal ne du ma la àññi la ñu mais nag est-ce que may jàng ba yaa ngi jigéen boobu nga toll ci weer nga xam jigéen la am wala góor la am bu la neexee nga tuuti jigéen ñi muy góor bu la neexee nga jigéen ñi nga tuuti góor muy jigéen parce que mën a jàng ba yàgg waaye ñu xëy na foofu fii tam sawar mu doog a téeméer mbaa deux mbaa juróom ñu sëpp biir sawar nga ko àññi la xës daa ko moo tax ku leen ko bàyyi yow nga leen ko waaw ku ñu wàññi leen sa ji bi war ngeen seen biir moom ku leen ko bàyyi sa ji bi sa leen ko wa habibika sayyidina wa mawlaaya sayyidi wa mawlaaya wa wasilati ilayka min hadhihi saati ila wafati wa qurrati ayni muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallam bi risalati wa bi sidqi wal amanati wa tablighi wa bi annahu afdalul khalqi jami'an wa bi anni ju'altuhu al-yawma وقرا وسيلتي وقدوتي وبأني رديت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله تعالى عليه وسلم نبيا ورسولا